eden ñaagi Allah kadi ñi ñaan Allah suñu borom ay wo ko faya ko fi li ñu jëm ci woni election ngaaji muy election yi ñu jëm yo Allah wadan en hen jam yalla ci Yalla def jam kala mo Allah ardini kep ko Yalla jital tutti dum mu jox ko ay wa Senegal fof ñun ñep Senegal jaba ñu nang lolu anda mu xamni o do ko Allah ardini ci ken joxoko ko dul suñu borom boko jital ci rew mi ko Allah tutirta laamu Yalla moy joxe nguur neddo waawa tutti laamu munul joxe nguur ko Allah laminta Yalla moy jox nit ci so lamini te kuma tek ci nguur bani adam ala ko waawi hen bani adam munu ci dara so wana halde hen dudul mu wax ci sofa hen li ñaaw hatta ko Allah waji ko kam warante kay dam li suñu borom digal foko jokkata tan day dem rek so Allah kadi itti bu suñu borom dindiwe laamu neddo la nguru nit ala ko neddo waye amul len lu ci nit mun dum don non kon nak pamiren ni ñu xamé ko nonu ndu woden ñu ñaan e ko faya ko fi ñu jëm yo Allah wat hen yalla na yalla def jam jam sabo Senegal ndax Senegal jam tan hejju jam rek mo ci xej ko jam tan heji do jam rek mo ci eden jurti hen kadi am na ci njortu mawbe men mojjube be mag ñu bax ko be nduwi do ko ñu ñaan ko jam tan wonata jam rek lay do inshallah inshallah rabbi ta'ala.